nguur ku nan nekhul da nga ci bokul gannaaw atu yalla bañu nekk ci bop nguur gi tay ku deg sen discours da nga nan xana ñaari senegal mo am ndax ku deg nan yoonu yokute mi ngi ci yoonam wacce guko batay ndax president de la republique lepp li wudewon askan wi mo ngi ci batay di respecter ses promesses manam senegalais di gis ay cioté ku ci bepp fan mu nekk sen discours ñu comprendre len ci lool nak gannaaw ba senegal mom ku ñu fal rek da ngay boup ses kago ak ses kaka jëm muteli carte résidentielle yi waye ku dem ci région yi dem ci all bi dem ci banlieue bi di dund fu courant bi couper xuy xamet fu gaz bi ñaké fu ndox mi balé fu né fu viol ak agression bi taxarnacé fu ñak xey ndaw yi nek di ngeen xamni mos séru nañ yoonu yokuté xana kay yoon yakuté leur a sonné nak ñu baye tiaxan wi baye wérante bi baye xulo bi te djublu ci l'essentiel l'essentiel moy nu nees mëna def ba safara jafé jafé yi askan wi dundu mo gën wax ju metti bu ñu nekké wax kassé lañuy def ñuy jité ba tax ñu wara baye xel ci li la facilité à faire des promesses et la difficulté de les tenir sont presque inséparables ñaan yalla nak deuxième année bi baña nek ni daw nak luñu fi waxone mo gëna neex fofu luñu fi jox ba tay ñuy dundé yaakar jël Sénégal té ko ci dans la bonne marche en route vers le développement waye lool nak amna luko jitu la patrie avant le parti d'abord nak ko gis doxalin bi ñu nekké visite officielle yi sax dañ ci wax ay meeting manam ay campagne déguisée lu woon ba léegi mom wonul mu dem ba jaraleen sax ñuy sulli ay néew yu déwon ci politique yu ci melni xoy ci cham fu ñu waxé rek seen intérêt bop rek taxo jog yaakaaro ni jëf yu bon yoyu jeexna ci politique waye nak kewal du top dom jey beut mom sax xolé ci cham amna lu fi waxon teru waji Macky Sall mais kenn waxuma ci dara dañu dajé samedi bi passé Tambacounda Macky daf ñi ab Tamba tejab bu metti parce que Abdoulaye en 2005 daf ko ni Macky pour parti bi amna jelti jelti dama nga redresser ma parti bi Macky bu mu ñëwé au lieu que mo redresser parti bi mu jëma tekki ni sax ndax dama ne oh yalla dikkum sama nit ni ma andal té comme non bëgg remplacer Abdoulaye ëlëk bayil ma place sama nit tout de suite donc nangul mako indi su duma la ko nangul Macky bëgg forcer Macky def na fi ay tractation ak nitam dañu mujj egg ci Abdoulaye Wade ba mu ñëwé dañuy def en 2005 renouveler structure yi jital lañ ma dé mais dañ ma jité rek parce que Macky def fi jogé ñew Tamba ak des instructions ba mu ñëwé mu ne xurish lañu jital ci jital mu jël ay nitam tafal ko entouré ma en otage ñu avancer gañu di complot di compte ba ñu ñëwé non il faut dire ce qui est am nañ wax li ci am ba ñu démé ñëw ci Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade dafa mujj wolu Macky nak lay ñu président xurish nekhul and xurish dafa dëgël bop xurish dafa li xurish dafa la Abdoulaye Wade ni budé lo diñ def xurish il faut dire la suite de gagne parce que alors buñu responsable wala problème man duma siré dal ken ken la du siré dalam buñu bëggé ñu siré sen dal duma ko nangu duma dunduru ken ñom loolu lañu bëgg dama dul dunduru ken duma tarbiyu ken ci ñom parce que awmu lumay tarbiyu ci ñom je suis wadis sumay top Abdoulaye Wade lay top Abdoulaye Wade mo len sak tek len fi créer len pour toute pièce mais motax nga ra top nit la comme ñom ñu yëg ma mais buñu né dañ ma écraser ma humilier ma comme ils le disent mais duma ko nangu dama jakkar lu defante koy ñom sen wax mom jarul dor sa dom gañi mangok yoyu sidina sek